Maodo daf daan def commerce waaye nee na man dafa bokk ci sama mbir saafaru bu namee jur jàngoro dama koy teg de côté nee na ndax bi may def commerce te kenn bokk ci yépp marché na waaye bi ci ñëpp dugalee seen loxo yi la yàqu waaw doo ko wax de nee na moo tax ba mujj bàyyi dem ci mbay mi dem ci njàngale mi sëñ Babacar nee na ci mujj dundam ne defe na ni ñetti fan ñeent la ca teg wuy ji boroomam nee na mu ni ma ñaan googu may faral di ñaan na ngeen continuer di ma ko ñaanal mooy ñaanal leen ma jéggi siraat yomb ma waaw ñaanal leen ma jéggi siraat yomb ma ndax fu jafe la waaw xam nga loolu doy na yeddeel te ngeen ñaanal ma itam commerce bi ma daan def ak mbay meeg njàngale mi bu ma taxawee ci kanamu yàlla ni ko mooy sama métier mu nangul ma ko ndax bépp góor bu taxaw ci kanamu yàlla mun la lu doon sa métier te waxuloo ko ne bu keroogee daa am lu la soof mu ni bi ci des fi ñuy peese yiw yi ak yi dul yiw ñaanal leen ma yonent bi taxawuma fa waaw wa indama nusiba almisaanu maadilatan narju nabiya alhuda qul xasbiya allahu moo tax métier baax na moo tax métier baax na